internet nga xamante ne yéen ñu suivre tey nag ñu ngi nii taxaw ak suñu papa Père de Gueule na ko wax xam ne mooy waajuru Boy Niang Père ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay ziar di ziar waa Thiès ak waa Tivaouane di ziar monde entier di ziar fi ñu nekk di Tivaouane di ziar xalifa général bi waaw di si may si Mansour di nga ñaanal gudd fan ak wér di nga ñaanal njabootam gépp ñoom Maodo ñëpp waaw ba si ñoom Habib si ñoom Cheikh ñoom ñëpp maa ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp di ñaanal suñu waajur Cheikh Ahmed Tidiane Sy yàlla xare ko àjjana jégal ko ay bàkkaaram famille Alaaji Malick Sy yëpp waaw di sant ñëpp di nuyu waa kër Cheikh Ndoumane Seck si ziaru tey bii di nuyu xalifa bi Cheikh Baye Seck di ziar waa kër Cheikh Ndoumane Seck di ziar xalifa général yëpp di ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm. Père de Gueule nga xamante ne mooy victoire Boy Niang ñu nemmeeku ni depuis combat bi ba léegi gën defoo benn sortie lu waral loolu. sant yàlla rek parce que yàlla moom ndam moo ñu ko jox moom mi ñu ko jox rek jaare ko si suñu sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ ko koy delloo xam ne moom la mooy borom ndam sant ko gërëm kilifa diine yi ñu doon ñaanal pour yàlla may ñu ndam ñu sant leen gërëm leen delloo lépp suñu borom ndax lépp suñu borom la ñun ay taalibe yu xeebu lañu te mënuñu xamuñu yàlla mi ñu jox nag ñu moom ndam te jox ñu ko dañ koy sant di ko gërëm di gërëm ki nga xam ne moom la ñu jokk di Cheikh na Cheikh Sadbou Cheikh Amadou Fadal waaw ñu teg ko si loxo Abdou Khadir Djeylani teg ko si loxo Cheikh Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Balla Gaye Boy Niang avant combat bi coow li bëri woon na lool ba ci commentaire yi sax am na ñoo xam ne ñu ngi doon wax naka sudul noonu loo jàngatee loolu tey. waaw delloo sant rek lamb la bàyyi Balla Gaye mbër la mbër bu mag la champion la parce que ku daan champion yëpp champion nga loolu bu la yàlla mayee ba nga am ci moom ndam da nga koy delloo suñu borom sant ko yàlla bu baax waaye du woon dara dañoo xam ne ndam li ñun moomuñu ko Sénégal ko moom te ndam li du mënu génn Sénégal mun naa génn Sénégal sax dem partout dans le monde waaye rek fii la xewee fii la lépp xewee Balla Gaye sama doom la Boy Niang sama doom la yàlla boole leen ñuy bëre yàlla may ñu ndam dañ koy delloo suñu borom si kàttanu yàlla ñun nemmeeku avant combat bi sa sortie yi nga daan def la nga daan secret yi nga xamante ni moom nga daan wax ci Balla Gaye tey nag ñu ñëw fekk la nga def nga calme lool. wala loolu bataille psychologique loolu. wax mu nekk rek ni da koy wax waaye yàlla moom lépp mën ngaa wax yàlla dogal mu ànd mën ngaa wax yàlla dogal du ànd xëy na sama wax yàlla da see ànd nungul ma ko rek ndax suturaal ma waaye du sama xam-xam du sama mën-mën du sama dara waaw. nemmeeku ñu tamit sa sorti fan yi am na benn baat boo waxoon bañ la posé question nga ni man du ma jur ragal Balla Gaye sañul ragal Boy Niang sañul ragal foo teg loolu. moom sa amul baay bu ragal amul maam bu ragal amul kii bu ragal nit ñi ñoo xamul rek stratégie parce que bu fekkee ne 7 ans yaa ngi ñëm ay campagne asama nga àgg ba àgg am 30 ans 7 ans la commencé xeex commencé jàng 10 ans mu yëg rim kooku ko wax ragal du def boxe déedéet ragal du def boxe waaw te doon na turandoom Boy Niang waaw baayam mooy dégol yaayam du ragal baayam du ragal nijaayam du ci ragal kon ñi nga xam ne ñoo supporté yeneen mbër ñooy wax loolu ak ñi nga xëy na seen xol neexul ci moom ñooy wax loolu pour bëgg a yàq waaye man du ma jur ragal sama deret du deret ragal waaw man waa Sàmbe laa. macha allah bu ñëwee ci combat bi ñi nga xamante ni mooy Boy Niang fa mu jaar Balla Gaye mën naa ni bett nañu bëri mais bettu la yow. non bettu ma parce que xam naa bëri Boy Niang xam naa bëri Balla Gaye mbër la boo xam ne attaque lay def di xeex di def lépp di bëri waaw mais rek loolu pexem boobu ñun dañ dungul rek ñu ngi ko moytoo ba am ndam ci moom. man secret ngeen indi keroog. non secret mooy entraîner ànd ak ay mbokkam tàllal loxo yàlla ñi nga xam ne dañ koy ñaanal ñoom it tàllal loxo yàlla suturaal bi si kàttanam moom waaw. mais fausse garde bi tamit dafa mel ni gêné na ko tuuti. jël na ko de bëri na yoon de Balla Gaye yoon bu baax la bëri waaw bu nekkoon beneen mbër boo xam ne mënta bëri day toog waaw Balla Gaye mbër la champion la. mais fi mu àggoon Boy Niang est-ce que yoon la bu ñàkkoon combat bi ndax dem na ba jël benn tànkam. non da ngay def prise da ngay jël tànk def prise
mais prise boo gis am na contre. prise waaw bu la nit ki defee prise da ngay def contre bi bu ko defee contre bi da nga si rëcc loolu moo am si lamb prise contre prise. kon mën nañ ni Boy Niang contre prise la def. contre prise da def génn ci lamb ji loolu la nga la. te fi Balla Gaye duggoon dafa dem bay génn mu xëccaat ko ni ko. waaw liggéey la rek liggéey la parce que waruñu woon tàqali ko foofu loolu nag dañ koy sant suñu borom rek waaw di sant tamit ñi nga xam ne kilifa yi nga xam ne dañoo toog di ñaanal Boy Niang waaw loolu la. donc avenir u Boy Niang ci lamb ji. non avenir moom mu ngi toog si staff yi. parce que man dégg nañ ni am na ñu ni yaa ni yéen ak Boy yéen ak Balla yéen ak Modou Lo ñor na. man maa wax loolu. am na ñu koy wax. ku la ko waxul rek. parce que Modou Lo dafa am combat moom Ama Baldé da ko am kon man du ma ne mu ñor la loolu déggoo ko si benn site xëy na yaa ko créé wala ki la dundee moo créé wasalaam.